تلاي في أباد علي في jëmmi dëgg nga ne ma seetlul góor ga ka dégg alxuraan a nge ak biir ga ka bëgg Ahmadoo nga nekk njaboot ga ànd ak dëgg gu wér ak it lewet ga jaraama soxna si di Maryam Jaxate way juru Cheikh Abdou Lahat mi mbégte Cheikh Abdoulaye Lahat ki lay jàmbaar ja teewloo ti leen ma way te kañ sunu waaja bolom beral rekk a xamoon buur yàlla ndax jëf jaak wakirlu gaak ngir yàlla wuute wulaak Seydina May Umaru sa dikk gi taxoon na diine ganjaru toppoon ndigal moytu ndugal lii wóor na kennal sa baay ba Ahmadu lii leer na defar nga Tuuba ba ñépp bëgg yow yoon wa nga aw moom la rijaal yi yépp naw te sab liggéey wër na ci mboolem dunya yaa sut ci fii sutaale mboolem naar ya ñàkk caaxaan bokkoon na sax ci ay turam nit ku dëggu te jàpp moom njambuuram yaa fonk alxuraan te xam njariñ ya moo tax wutal nga ko ca kër yu teey ya li nga liggéey ca dëkk booba Tuuba deesu ko lim ci waa xanaa su booba mboolem ña daa taqal yaa leen fa dàq ba ñépp dem kenn dootu ñëw di yàq doyoon na suñu waxoon sa bëgg Bamba ak waa këram yaa di ko attan yen ba maa fi dikkoon di wax ci Cheikh Abdul Ahad di sàkku seen duwaaw li rabbi samad taalibe Cheikh Saalihu mi Seexul Xaddim yal na yàgg yokku wér barkeb Xaddim jërë ngeen jëf Cheikh Xaadim Kumbala